salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu groupe Sen Fourkhane Info mardi 5 mai ATV 26 17h jot na ci waxtu ba tegal 30 ñeent ci ay simili ñu ànd ak yéen ci xibaaru bitim réew yi. dañu koy doore kaddu kii di Donald Trump li mu xam ne rek ay relation yu yees dina dox sama diggante ak njiitul réew Siin waaye dinaa waxtaan moom tamit ci ay mawaadi yu am solo ci ay dossiers yoo xam ne yu bari la bokk na ci nag yooyee Iran dinañ waxtaanee sama diggante ak njiitu réew bu Siin ñii di waa Iran te mooy guerre bi nga xam ne dox na sama diggante ñoom waa di Iran ba tey rek ci kaddu kii di Donald Trump li mu xam ne tey rek mooy daal dinañ bombardé arme bu Iran bi shaklin kaamilin lu daal waxi Donald Trump la bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera bi. ba tey ci xibaaru bitim réew yi rek dañ ko sukkandikoo ci Al Jazeera benn centre bu tudd Adala fële ca Israël nag dafa daal di tombeek ñi nga xam ne ay activistes lañ bokk ci benn flotte mondiale bu Brasili tudd Tiago Avila ak bu Espagne tudd Sif Aboukats li ñu tombe rek mooy benn violence boo xam ne daal jamono yoo xam ne ñu ngi ci biti kaso bi ci lañ doon def ay xeetu violence yooyu benn di am gàllankoor gu ñuy def ci seen i bët bi shaklin daimin hatta adna ay ziyarat at-tibbiya ba ci sax bu médecin yi ñëwee di def ay test ak di leen visite ñenn ci waa Israël yi di amal ci ñoom jëf yi ak yoo xam ne ni yu ñàkk solo la te rek mooy xeetu di leen mbugal muy loo xam ne nag maa yu addu intihakan saariqan muy loo xam ne ni day teg rek violence bu leer nañ ñi ñeel norme éthique médicale bi bu ñu sukkandikoo ci centre bi. ba tey ci xibaaru bitim réew yi diwaanu raisil wusra israeli yi kon li nga xam ne rek mooy diwaan bu njiitu premier ministre Israël yi Benyamin Netanyahu nee na kat Benyamin Netanyahu di ko tey jii ci talaata doon na dajeek directeur exécutif bu conseil bi nga xam mooy dox jëm jàmm fële ci bande Gaza Nicolas Maladinov ak équipe am daje nañu Benyamin Netanyahu waaye nag amul benn suite boo xam ne ni am nañ ko ci ay détails lu tukkee ci biir ndaje moomoom buñ sukkandikoo ci Al Jazeera. ba tey ci xibaaru bitim réew yi bu ñu sukkandikoo ci quotidien bii di artiste li mu xam ne mooy armée bu Israël bi commencé na di utiliser li nga xam ne mooy ay drone yoo xam ne daal da koy utiliser wu ngir rek mën a intercepter li nga xam ne ni Hezbollah mu ngi koy lancé jëmee ci force Israël ba nekk ci Liban ak Shon ba nekk ci càmmoñu Liban ba bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. ci xibaaru bitim réew ba tey dañuy dem fële ci réewum Russie nag fësal nañ ne jamono bi actuel dakkal nañ cessez-le-feu bi waaye nag seen diggante ñi di waa Ukraine ci benn côté mooy diggante le 8 jàpp le 9 maayu bii ñu nekk ci waxtu woo xam ne nag day tombek ñuy dundal ñoom waa Moscou maanaam ñuy màggal seen bis victoire ci deuxième guerre mondiale bi sukkandiku nag ci ministre bi wàllu défense fële ci Russie nee na ñii di waa Kiev nag jamono bi nga xam ne ñu ngi amal sunu feet boobu bu fekkee amal nañ benn tentative yu mel ni acte de crime di def ay al id tirabat ci bi ñu amal sunu feet boobu nga xam ne mooy 80e feet ngir màggal victoire ci guerre mondiale boobu deuxième bi bu fekkee daal ñii di waa Kiev amal nañ benn activité guerre ñu ngi leen di xamal rek ne force bu Russie bi dina lancer ay frappe missile ngir fay ci ñoom ñi nga xam ne ñooy waa di Kiev. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ay avion yu États-Unis yoo xam ne day fournir ci wàllu essence la ñu nemmeeku fële ca Moyen-Orient ba mais daal dañoo bàyyi ko ci ay warab jëm fële war a delluwaat fële ca Moyen-Orient ba bu ñu sukkandikoo ci déclaration bi nga xam ne navigation bi amal na ko muy ay avion yoo xam ne dañoo activité li nga xam ne nii mooy code d'échange bi. di daw nag fële ca dexu golfe bi waaye nag taxul ñu xam dëgg-dëgg fan la avion yooyu jëm ak seenu voyage boobu ban xeetu voyage la. ba tey rek di jégalu bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera ministre bi nga xam ne mooy wàllu défense fële ca Al Imarat nee daal ñu ngi def lu ñu mën rek ngir fànq li nga xam ne mooy agression yi nga xam ne Iran mu ngi koy amal waaye nag di jëfandikoo lii di ay missile ak ay drone. ministre bi wàllu défense fële ca Al Imarat moo xamle kàddu yu ni mel. kon mbokk yi loolu mooy li ñu doon tënk ci xibaaru bitim réew yi di leen jox di daje ci yeneen waxtu incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.